Alors président Macky Sall en 2024 candidature ñu bëri ñu naan mën na nekk wala mënta nekk en tout cas ñoom ñeneen ñu ne peut faire 2 mandats consécutifs de 5 ans vu que ñoom ñeneen ñi ngi seen premier 5 ans maanaam ñi ngi seen premier juróomi at comme disaan yeneen juróomi at ba 2029 exactement cette question de la 3e candidature Ismaïla Madior Fall nee na waaw mën na nekk président Macky Sall mën na ko def aussi pas mal ñi nga xam ne itam ñoo nekk au sein de la mouvance présidentielle ils l'ont approuvé exactement cette question de la candidature du président Sall donc mu nekk li nga xam ne itam franchement tenu na en haleine askan wi président Macky Sall waxugul waaw waxugul déet par rapport à cette candidature alors naa ndox antanda non nice tey ñu ngi si nga xam ne que moo di ko na alors cette question de la 3e candidature du président Macky Sall le moo si sa gis-gis sur la forme parce que li fi xewoon 2012 gis nañ ko ñetteelu mandat dina xam ne itam amoon na fi lu daal di toll si 11 décès tey jii nag ñu demaat en 2024 ñu yaakaar ni histoire boobu jeex na mais président ma ñu ko koy indiwaat si réew mi exactement lan leen mën a jàpp si cette question de la 3e candidature waaw mooy li mu ci wax rek dama ne la réew mi dafa amoon ngor am le respect d'un parole donnée man maa wax sama wax dama koy dëggal ndax bu ñu leen di fal sax dañ naan je jure damay yëkkati sama kàddu damay waat ci dinaa def li nga xam ne mooy li askan wi bëgg je suis le président de la République le père de la nation waaye je suis le gardien de la constitution li tax ma indi nag le gardien de la constitution mooy constitution bi mooy sarti nday réew mi mooy li nga xam ne moo ñu tënk ñun fàllu ba moom le président de la république maanaam il n'est pas à la au-dessus de la constitution moom moo war a fàq yatam téye ko képp ku nar a jàdd constitution bi mu jubbanti la moom Macky Sall waaye li ma ne bëgguma ko en tant que président mooy daf ñoo tuutal daf ñoo wor maanaam Macky Sall ay contre-vérité maanaam su ma gisee kuy jàpp maxu Macky Sall ba mu ñuy fàllu moo ne woon gestion sobre et vertueuse xam nga la moo tax mu ñu doon wax loolu pay ma leeralal la ko parce que Ablaye Wade bu dee ay tali bu dee bilan matériel def naa fii pont xotti naa fii tali def naa fii château d'eau Macky Sall Ablaye Wade il était en train de bâtir ce pays loolu ñun ñëpp nangu nañ ko ba Macky Sall ñëw na fi pendant sax toog na fi lu mat sax 10 ans yoo xam ne ay projet Ablaye Wade dong la doon lay eggali ak a inauguré est-ce que yaa ngi dégg kon Ablaye Wade amuñu woon problème ak moom ci bâtir bañ na xam la la wax góor gi gas nag dëkk bi yëpp parce qu'il était en train de bâtir ce pays c'est le minimum parce que Sénégal loolu la manqué woon benn pont la fi Senghor bàyyi woon Abdou Diouf ñëw bàyyi fi benn tali waaw déglu ma si laa nekk non nekkuma sax di wax bilan dafa am fu ma bëgg a ñëw moo dama wax la loolu kon Ablaye Wade soo ko dee bilan matériel il était en train de bâtir ce pays kon bu doon loolu kasa la duñ ko fi jëlee moom laay wax nii foofu laay waxee dama ne bu doon talee ay VD nag yooyu Ablaye Wade du fi jógee mais dafa am Ablaye Wade fu mu fayiree mooy côté respect des constitutions respect yi nga xam ne mooy kii institutions yi le respect des institutions mooy séparation fàllu des pouvoirs mooy ñu bàyyi pouvoir bu nekk moom boppam assemblée bi mën a agir au nom du peuple justice bi mën a agir au nom du peuple ñu bàyyi leen a étouffer amul woon ba pare aussi mu am ñàkk wekk li nga xam ne mooy peuple bi waaye tamit di foyee alalu askan wi ba pare encore ñu naan doomam la fi bëgg a teg maanaam Ablaye Wade yooyu noonu lañ jote woon ak moom mooy que doomam la fi bëgg a teg def assemblée bi moomul boppam wii ñoo fa nekk justice bi day jàppale comme li nekk di am nii rek Macky Sall bi mu ñëwee li tax mu discours am def ko ci ay naa def tali naa defa déedéet dafa ñëw ne gestion sobre et vertueuse parce que Ablaye Wade nekkul woon di def gestion sobre et vertueuse ñu naan Karim Wade am na jet privé kii Farba Senghor milliardaire sàcc maanaam scandale yi di taqarnaas yi kon ñu xam ne gestion bu sobre amul foofu Macky Sall ne kon sénégalais yi li ñu bëgg a dégg mooy nguur gu jub yorin wu jub te wóor te leer mu ne xaaral ma wax leen moo gestion sobre et vertueuse bindal ma waxam dañ na ñëwaat ne la patrie avant le parti xanaa xamoo Macky Sall ndeysaan daf maa wor gis nga man dama doon xeex 2012 ngir Macky Sall falu ndax gestion sobre et vertueuse ndax la patrie avant le parti ndax Ablaye Wade deful woon loolu dañoo jiitaloon seen parti jiital seeni couleur parti dem ne ko sa ba ay Dakar dem dikk wala ay Tata su ñëwee dañ koy peinture seeni couleur parti muy alalu réew mi kon bu ñëwee ne gestion sobre et vertueuse la patrie avant le parti mooy askan wi d'abord xam nga réew mu normal sax doo fa nekk di laaj réew mi naan leen askan wi d'abord avant sama parti xam nga réew mu normal sax waroo ko faa wax parce que réewaane weesuwul parti crypto personnel nga koy tëkkaleeg réew mi bay assurer askan wa naan leen su ma faloo du ma jël sama parti teg ko ci kaw askan wi mais xam nga réew mu ñàkk normal la moo tax Macky Sall nañu gestion sobre et vertueuse la patrie avant le parti kon ñaari wax yooyu dafay wane ni kon Macky Sall xam na lan mooy jafe-jafe Sénégal mu ne waat du ma mës a fal sama mbokk
par décret parce que Abdoulaye Wade mu ngi doon jël doomam di ko teg ci nguur gi di ko jox pouvoir yëpp. léegi xam na ni sénégalais yi bëgguñu loolu. mu ne du ma mës a fal sama su ñu Macky Sall naxee ak ni ñu trahiré ak ay contre-vérité am laa lay wax nii. mu ne du ma mës a fal sama mbokk par décret. wax defu ko. mu ne waat encore képp koo xam ne sama njaboot nga du ma làq sama benn njaboot. CREI yi pour ñee la of nag xaw ma IGE pour ñun la. waa léegi loolu noonu yëpp tey lan la ci Macky Sall def amul du ma dépassé 25 ministres fàtte woon naa loolu du ma def 5 ans 7 ans donte ci 7 ans ngeen ma fal waaye 5 ans laay def ndax nguur ku ci nekk fukki at loo ci deful dootoo ko mën a def. c'est Macky Sall qui est en train de parler non dama lay wax Macky Sall lim ñu dugoon bi ñu koy wax. jàng na xam na conseil constitutionnel li mu wax. xam na pouvoir am fi mu yem. mais moo ne askan wi man su ngeen ma falee ma réduire sama mandat au lieu de 7 ans ma def ko 5 ans. kaay may wax ak yow. daf ñoo fen ba toog. léegi loolu yëpp c'est des contre-vérités xam nga wax ko ci tubaab sax balaa ñu naan damaa réew. c'est des contre-vérités. xam nga tey boo nee de fen dañ naan kii ku réewlu mais boo nee contre-vérité waaw c'est des contre loolu yëpp ci complexe la vérité sonne blanche. ñu ne des contre-vérités. defu ko léegi mu ne waat yéen a ma fal. waaye nitu yoon laa ma koy wax de waxoon naa leen. ne 5 ans laay def. waaye nag yoonu yi ci boppam. yoonu réew mi muy conseil constitutionnel ñoo ne ma amoo ci droit ñu ne ko lu tax mu ne parce que nee nañu aw ma sañ-sañu wàññi mandat bi ndax sénégalais yi muy le peuple la souveraineté du peuple laa la bëgg a wax tey jii muy Macky Sall il est conscient de la souveraineté du peuple. mu ne parce que peuple bi ci 7 ans lañ ma fal kon conseil bi nee na man li peuple bi bëgg ak li mu exercer loolu laa war a def. Macky def 7 ans. tey l'histoire se répète mu toog ci li nga xam ne moom mooy kii wu constitution wu 2001 ci la fallu te constitution 2001 bi déjà il avait la limitation des mandats fallu maanaam Sénégal depuis 2001 Macky Sall ci constitution bi mu fallu limitation des mandats la 2 mandats. 2016 bi moo ko tëj. 2016 bi nag mu ñëw ne déet loolu doyu ma sax. li may bañ. xam nga fukki nit ak benn dañoo dee ma koy wax de te wallaahi lu ma metti la. ndax coowal 3e mandat moo tax ñooñu ñàkk seen bakkan 2016 léegi ñëw leen damaa bëgg a verrouiller constitution bi man Macky Sall man président bu baax bi man président bu jub bi man président bi nga xam ne maa bëgg Sénégal damaa bëgg ngeen ñëw wuy si ma ngeen wax wii ma verrouiller constitution bi nga xam ne coowal mandat dootul amati ci réew mi paa yeeg maire yi laay waxal pour ñu xam Macky Sall wor gim ñu wor ak bu dëkk bi tàkkee moo ko taal parce que xale yi moom comprendre nañ. ndax ñoom ay Mouhamed Ndiaye la ñuy déglu revue de presse ñuy fen ay Cheikh Yérim la ñuy déglu ñuy fen moo tax ñun bu may wax nii xale yi taxul may wax ndax comprendre nañ sa genre comme même paa yeeg maire yi ngir yàlla déglu leen Sénégal 7 ngeen déglu li ma lay wax Macky Sall wor yum ñu wor ak contre-vérité yu mu def nga xam ne bu dëkk bi tàkkee du góor du jigéen moom la ak ñi mu àndal mu ne ñëw leen ma tëggaat constitution bi waxul changé de ma dëgëral ko wóoral ko mooy que constitution 2001 bi de ci ngeen ma fal il avait déjà la limitation des mandats waaye dama koy wóoral damaa bëgg ngeen ñëw wax wii ma verrouillé ko moom ñoom Ismaïla Madior Fall ñu tëju bind ñu génn ne article 27 nul ne peut exercer plus de le mandat est de 5 ans foofu laay waxee sax renouvelable une fois foofu lañ ñëw le mandat est de 5 ans renouvelable une fois mooy mandat bi de juróomi at la ñun ñoo tëju ñun ñooñu Macky Sall yi Macky Sall moo ñu ko digal ci turu sénégalais yi ñu tëju ñun Ismaïla Madior Fall ñu ne kat bëgg a tëj constitution bi nga xam ne benn président dootu fi jàll lu ëpp ñaari mandat ñu ne mandat bi kat juróomi at la waaye renouvelable une fois mooy dañ koy renouveler benn yoon waaye nag dañ koy dëgëral xam nga loolu déjà rek bu ñu yemoon foofu rek déjà nul ne peut faire 2 mandats sa jaru ko woon bu ñu yemoon foofu rek mooy mandat bi kat juróomi at la waaye benn yoon yow président bi ci nga am sañ-sañu laacaat baatu askan mi muy ñaar soo ko amee da ngay dem il faudra partir comme ni ko ma ko waxee mu ne man loolu doyu ma waaye dama ciy dolli ne nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs ni ko Ismaïla Madior Fall waxee je me répète nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs Fallu mooy mindeef xam nga bu ñu ne woon personne sax mais dañ laa bëgg a dimbali même bu xar ñëwoon fii jéem fee bëgg a nekk président dañ naan ko
yow maanaam mënoo dépasser 2 mandats moo tax mu ne mindeef mooy bu sëñ Touba doon ñaan ne yaa maalikal mulk yaa man jalaan xawri irham jami alwara mooy yàlla na ma yàlla yërëmal mindeef mooy dafa ëmb ñëpp constitution bi tamit loolu la def pour ëmb ñëpp mu ne nul personne ku mu mën a doon quiconque mindeef munu fi def lu ëpp ñaari mandat yu toftaloo te bu doon ñun sax ñoo ko wax mais ñoom ñoo génn wax ñu ko ne ñu dem leen voté ko ñu tëj ko mu jeex benn yoon 2016 ñu def campagne jël ay milliards au Sénégal xaaral ma daaneel foofu. référendum boobu amul ay no-di maanaam loo xam ne leeru si bopp askan wi exactement. lan la. parce que man li ma fi wax nii de xanaa leer Ismaïla Madior Fall su waxee on sent vraiment que ni président Macky Sall am na droit def li nga xam ne que moo di ñetteelu li nga xam ne que. Ismaïla Madior waxul loi de. c'est que nag yéen da ngeen di déglu nit te du ngeen ko dégg Ismaïla Madior Fall waxul loi de dafa ne waxuma sax waxu yoon moom ndeysaan constitutionnaliste la. nitu yoon la waaye ndeysaan moo ñu wax ni sax lëkk réew mi yoon doxatu fi. moom moo ñu wax ni réew mi kat yoon doxatu fi man damaa jaxle ci ñi jiite réew mi fi mu toll nii ñoom ñoo ñu war a wax fonk leen yoon ñoom ñoo ñu war a wax ni ñoom ñoo ñu doon wax ni force reste à la loi. tey Ismaïla Madior Fall moo taxaw ne waxuñu sax waxu yoon mooy wax ne jaay nañu 2 millions de cartes. kon war nañoo mën a laajaat réew mi Macky Sall bu ko bëggee war na koo mën a defaat léegi kon ñun nañu dindi texte yi dindi règle yi ñu bàyyi ñu nekk ci jungle ku ne def lu ko ne. non xaaral bu dee Ismaïla Madior Fall moo ne comme jaay nañ 2 millions de cartes. am nañu droit Macky Sall bu bëggee askan wi comme bëgg nañu am na droit defaat 3e kon lan mooy ndeyu léegi ñuy tënkooti ci ay constitution ak ay loi jaratu ko. parce que ñoom dañuy naan 3e mandat président Macky Sall c'est une demande si sociale maanaam askan wi ñoo sàkku si président Macky Sall pour mu def li nga xam ne moo di ñetteelu mandat selon lui après récit de avancé. xam nga demande sociale moom lan la fii fi mu toll nii mooy Macky Sall demal loolu mooy demande sociale. Macky Sall ngir yàlla ak yonent bi demal ci jàmm wallahi loolu mooy demande sociale bi. léegi nag nit bu fekkee da ngaa jaaxaan di saw. bu fekkee da ngaa foog ni ndeysaan da ngay say rêve xam nga nguur moo tax damay dégg ñu naan nguur dafa neex nguur Sénégal fii la neex. Fallou. barki Cheikhou Tidiane gis nga nii ñuy xëccoowee nguur gi nii parce que dañuy dund ci alalu askan wi. xoolal ambulance bi tey bi def bi fi sàkkal fi fa soog bi am. xam nga ñu ngi naan oto yi dañoo màgget oto pneu yi dañoo màgget ambulance ba war a jël si malade am na 70 ans moom ak yonante yàlla xudal waaye oto ministre bi taxaw ci wetam ñoo bokk benn marque de oto boobu dafa neuf bés tàq ambulance bi war a jël si askan wi nga xam ne ñoo tax tey ñoom ngay doxal maanaam bu la weñi xottee nga dee ci dëkk boobu lañ nekk léegi nag. Macky Sall moom ci boppam moom Ismaïla Madior Fall nañu xam ni dëkk bi bu tàkkee ñoom ñoo ko taal ndax Ismaïla moo ne dëkk bi léegi nekkatul yoon ku nekk ne def lu ko neex. disque déclaré moo tax may dégg ngeen ne Ismaïla Madior Fall comme constitutionnaliste la nee na Macky Sall am na droit dem Ismaïla Madior Fall bi muy wax waxul au nom de la constitution waxul au nom juriste bi mu doon da doon wax en tant que politicien. mais ñoom parce que bañ na ko sax bañ mitin la nekkoon mu ne. dama bëgg xam nga laa bëgg. politiquement ñoom Aïssata Tall ñu ñëpp nee na juridiquement politiquement moralement président Macky Sall am na droit def ñetteel. waaw xam nga man damaa nekk ci xam nga du ma guerre ñaari gi damaa bëgg nga ma leeral Ismaïla Madior Fall pour askan bi xam ne ba muy wax waxeewul au nom de la constitution waxeewul en tant que juriste waxeewul ci wàllu droit dafa ne. en tant que politicien la doon waxee mu ne. te li ma si metti réew moo xam ne le ministre de la justice est un politicien maanaam réew moom nan lañ fa mën a xaaree justice ak yoon réew moo xam ne le garde des Sceaux le président maanaam le ministre de la justice nga xam ne moo tënk non kooku nan la mën a bokkee am couleur ci parti c'est grave réew moo xam ne le ministre de l'intérieur ki war a organiser élection yi dafa bokk ci parti loolu c'est tellement grave comment on peut attendre ku la feesloo moo la yàppaloo ku la jàmpaloo Dakar Fallou moo la defloo nii munu ma nangu réew moo xam ne ki nga xam ne moo war a jiite réew mi daa bokk ci parti nekk président parti muy le président de la République nekk président du Sénégal ba pare nekk président parti nga nekk premier ministre nga nekk ministre de l'intérieur ba pare bokk ci parti nga nekk ministre de la justice ba pare bokk ci parti mais loolu fan la fa justice mën a amee mënul nekk parce que Macky Sall sax moo ñu ko waxoon en 2011 moom Sidi Lamine Niass ndeysaan mu ne constitution Macky Sall ba tey mooy wax dama lay wan dama ko doon suivre dama amoon yaakaar ci moom dama amoon parce que il est né après l'indépendance dafa dund métit dund na ñàkk dund na ndóol dund na war a reeroo dund na war a añoo dund na war a am fourniture amoo ko Macky Sall dafa dund ci ndaan te ndóol màgg ci ndóol di màgg yàlla di ko dimbali Sénégal defal ko lépp nag
mu jàngee école publique au Sénégal ndax yaayam ak papam amuñu woon doole fayal ko école privée mu génn ci école publique bi ñëw ci institution yi ñëw ci administration Sénégal ñu fal ko DG fal ko ministre ba tey yàlla def ko mu doon président de la République kon kooku on avait raison am yaakaar ci moom am yaakaar ni mën na dimbali Sénégal mën na dagg jéng yi mën na dimbali Sénégal ci valeur ak ngor ak yorunu réew mu rafet mais malheureusement Macky Sall moo ñu doon wax ni Abdoulaye Wade bi mu bëggee def 3e mandat mu toog 2STV Walfadjri ne président ne constitution. xam nga la wax mu ne constitution du dëgër lu mu dëgër président ba fa nekk moom mooy le gardien de la constitution président bi su jubul constitution bi mënul jub Macky Sall mooy wax demal man lu ma ko fenal demal nga jàpp 2S nga def archive mu ne constitution lu mu dëgër lu baat yi dëgër luñ ko clé luñ ko verrouillé su président bi jubul constitution bi mënta jub. tey l'histoire moo ñëwaat c'est même Macky Sall tey moo ñëw ci constitution bi nga xam ne leer na wóor na dëggu na ñoom ñoo ñu ko doon wax en 2019 rek yàggul dara naan ñu xam nga tey boo waxee waxu 3e mandat ñu ne jotagul jubatee waxu 2024 ñu ne jotagul te ñoom 2019 lañ ñu doon wax bu ngeen ñu falaatee jeexal nañ dañuy dem bu ngeen ñu falaatee duñ fi toogaat ñoom ñoo doon wax loolu te 2019 ba 2024 xam nga moo gën a sori te ñoo ngi doon suscité débat boobu di ko wax askan wi naan ñun président yi wóor lañ ñun dañoo am ngor ñun duñu toog ci pouvoir di ci dee ñun bu ngeen ñu falaatee jeexal nañ léegi tey jii soo waxee xam la lañuy wax jotagul même Macky Sall day taxaw naan jotagul te pourtant en 2019 élection 2019 su may tamit est-ce que loolu du nga ko nangul parce que su ne wii Sénégal dina yëngatu waaye su ne non tamit ñi nga xam ne ñoo nekk si parti am di ngeen def ay concours de poste ak yooyu noonu. non Macky Sall wii la wax kañ la wax wii parce que boo ne woon non ba mu yàgg boo nee woon xam nga moom noo la waxoon du ngeen ma mës a séen ci lii xam nga man Fallou bugguma ñu jàppee sénégalais ay marionnette wala ay dof parce que man mënu ma nag nga toog nit duñu la ko Macky Sall da daan dem Europe France duñ ko sax laaj mbirum 3e mandat billaay wallaay mais pour wane ni man damaa wóor pour wane ni man du ma man président exception la du ma xëccoo nguur comme naa africain dafa bëgg nguur Macky Sall dafa doon créer li nga xam ne moom mooy différence entre ñi fi nekkoon xam nga la sama première maa ngi koy vérifier su ngeen ma falaatee il faudra partir kenn du ma séntu sama ngor ak sama dignité sama ngor Macky Sall il a utilisé le mot ngor sama ngor may delluwaat ci samay kàddu suñ ma falaatee en 2019 2024 damay dem il l'a dit il l'a répété à 90 000 fois. ñooñam yi tamit di ko wax di ko répété kon tey suñ ko laajaatee. xaar maanaam duñu xaar fii ak 2024 peut-être mu renoncer passer par la grande porte. waa léegi dama lay laaj li ma metti ma réew mu normal. à la veille des élections moins de 1 an des élections présidentielles le parti au pouvoir mënul am moom mënuñu wax ni te sax ñoom sax xam nga sax man bu ma déggee ñu naan Macky Sall waxul waaw waxul déet mais Macky Sall waaw la wax parce que boo nee man du ma def sama ngor mayu ma du ma bokk ñëpp xam ni doo bokk waa léegi nga ne waat non su ma waxaatee du ma bokk soo waa kër duñu liggéey yow waxoon nga ko ba pare di waaw Fall loolu mooy lu tax ngeen bëgg yéen ñu leen di nax wala ngeen di leen def débat ci lu amul sens Macky Sall moo taxaw ne man du ma bokk 2019 def ko ci livre le Sénégal au cœur. pas 167 loxo ma 165 j'ai pas besoin de savoir le passe parce que du ma lire ay bindam. mu ne ma second et dernier mandat su ngeen ma falaatee damay dem sama yoon maa ngi leen di ñaanaat seen kàddu une deuxième fois. mais loolu waa déglu ma te gouverner c'est prévoir. waaw Macky Sall 2019 yàgg googu. Macky Sall moo doon toog di ñu ko wax di ko wax ay ñoñom tamit di wër ci plateau yi di ko wax kon kay ñooñu préparé woon nañ dañuy dem. waaw lan moo tax ñu laajaat ko mu ne du ma wax waaw du ma wax déet parce que dafa bëgg a war sénégalais yi parce que waaw déglu ma parce que waaw la wax. dafa bëgg a protéger mooy ñu nekk ci ay ñoñom exactement. Macky Sall waaw la wax Macky Sall Fallou. waaw la wax ndax ba mu ne dafa ne woon déedéet buñ demaatee ba laajaat ko mu ne du ma wax waaw du ma wax déet te képp ku ne xaaral te képp ku ne am na droit def 3e mandat mu yokk say martaba képp ku ne amul droit mu dàq la am na sax ñu commencé démissionner ci ay partem ngir ragal ni day def 3e mandat mu toog ne du ma wax waaw du ma wax déet mais yéen bu ngeen fi nekkee naan Macky Sall waxagul da ngeen ñoo yàpp. alors comprendre la mais tamit ñu bëri dañu yaakaar ni que président Macky Sall cherche à protéger ses alliés maanaam rapport Cour des comptes bi génn na ñu si tudd OFNAC entre autres alors ñu daal di jàpp ni benn Ousmane Sonko su yéegi dañ leen traquer devant li nga xam ne que mu di les ñoom lan lañ def xam nga déjà lii yëpp ay aveux la c'est des aveux Fallou mais Sénégal est-ce que réew mu normal la nga gis ñu jiite réew mi yor contribuable sénégalais bi di war seen mandat war a jeex ñu war a dem ñu naan dañoo ragal ndax mën nañ leen topp ci yoon qu'est-ce qu'ils ont fait pourtant kii waxoon na ko sëñ Mbacké Ndiaye veille élection 2012 mu ne su ngeen xullee ba Abdoulaye daal ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm c'est des aveux ñoom it ils sont en train de faire la même chose su fi Abdoulaye bu ngeen xullee ba Macky Sall jóge fii ñun ñëpp Sonko dinañu tëj lan lañ def qu'est-ce qu'ils ont fait ils ont trahi ce peuple
Alors, ils ont trahi ce peuple. Ils ont joué avec ce peuple. Alors, ils ont joué avec les institutions. Ils ont instrumentalisé la justice. C'est ça qu'ils ont fait. Moo tax du met du yomb de ñafal bi. Wallahi du yomb.